yalla mi nga xamne moy aji dess alma mata de sarmada ba faw sunu wasila bokku ci ñi faatu wabi baqa ya dess gi mi dess ci jamono mom ahmadu yasru mbekte lay don ahmada mbektem sayyiduna muhammad deewut ci sayir deewut ci batin serigne muntaha ne na poroxan lako fekk nako jabb loxo mu teyi loxo bi dem bay bëgg sujjot dem bay bëgg sumi mbax ne mu rocc loxom demat kon deewut ci sayir deewut ci batin amut waxin la amul xassida yaangi fekk seti deug la way serigne touba deewut ci sayir deewut ci batin na leer afani wala madruni wala ya durani kul ya lay hawala kursani lamra diwal mamati baga almi min samati علمني بخودي إلي البيت رافيا بي المردي لا سك في جنب الهنين في وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتا
taba bakhin ja ani tamin cheikh bamba du sen mapando du sen mas bo len deglu minde mi borom aras mas mbutum khalimam serigne touba mo raw debu si musa way de ya nga dekkal ton naysa serigne touba salkul qadim khairul khairul qadim mudu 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 mbake mum bari ey borom yere wex yi ñun ñi moy sunu asila ku muy serigne rek duggal taxaw ku serigne touba di serigne serigne touba ñun ay sunu asila i seyé fati penda damel ma samba yaaya faal cheikh ibrahim faal cheikh ibrahim faal Cheikh Ibrahim Fall Cheikh Ibrahim Fall Cheikh Ibrahim Fall Cheikh Ibrahim Fall Isegni Fati penda damel ay way damel ku bëgg Cheikh Ibrahim defal ni ñu magal mami baye Aziz dirigeentam ma ngi tup xam nga yefi mag mom ken du ko defal ay tutank te da nga wax legui ne da ngay bëgg jox kilife yi dalal leen te li ma doon jang du jangam tiaxam ñi ko doon jang ni nga aduna diko jangal sen touba genné gone genné wu ñi ko doon jang dañu am ngeureumal sen touba muy serigne khalisé dama xamné bu moko yëkëti ci kanamu kilifa yu tedd yi way nga ñi ko doon jang ñu nga aljëni jangal serigne touba waaw nga bëgg ko dak nga bëgg ko dok jangal ñuko ngir yalla jëm serigne touba ba ci kanam ndax dañu bëgg dem aljëna bayima nako jang ba ci kanam waaw ndax keneen def lu gën li ngay def muy xass de yi waaw am bismillah jang ko waaw waaw ginaaw neena ñako doon jang ñu mañu toti ña nga aljana ndaysan te ab jël mom ñaari air lay jang muy baye basir sen ak baye khalid mom la way legi kon benen daaj bi muy serigne basir sen dama ci wax touti ay beuy ci faw seni wazu da ni fi sarhi wal maghrib wal bidani wal jinni huwa dajjali wa sudani fi sarhi wal maghrib wal bidani wal jinni wa dajjali wa sudani fi sarhi wal maghrib wal bidani الحمد لله الكريم سلمنا على سخالي بفرود وصنا سكرت هولي أنه قد ساخن لوطن بنفع ماخن وخدني إلي بالتهلي من بهد ما حسب بي تخلي وجرني في إلى الهلوم والفوز والحمل بالمحلوم أبدي أن تف أبدي الشيخ أحمد بامبا خادم رسول ما جوال سما بوف من ما جوخ أبدي ما جيل في بوس بي دوغل كي بنين بوس بي جوخ سما بوف أبدي limay jang mbacke dama neex nam ma may tuti geum dama neex ba kum neex rek mbacke dama neex ci amadou dey ni man duma sif kat yi jang sax ndax en yi xamna la duma koy wax fuñ ko bëgge won waye dadi ñom seen neex mom ñi da lo bëggona dem ak seen xeex gi te fañ jëm ñu war fa and ma dag sama yitte yep dal di ñew ma tel lay ndax seen amadou dey mi bëggum bëgg air bi trisé wu ci motax billahi ñaari beuy yoy la don narona wax siaré mbolo mi waye seigne touba moy demine yi ma ngi tubbu bax tay jéggul
di len siar bax mbacke balla sin ahmadou gey ma ngi lay beget di len siar man dama naro ñew rek siar fimne buma ñewon fi dama la bëgguna ko bas ba ne rek ma deele bay di may jang bañ ko jang ci bas billahi maam jang fofu lama toll maam kumi jewuma sin ahmadou man am jang andi wuma fi dama bëgg sin touba mi nga bëgg bëgg xesse yi motax mu andi ma fi seen wasila bi ngeen di wax na ay mbokk ngeen muy ba ss fall barki dem bisu mam cheikh rafal dama tante fi ba fele dama jangal bu heure bu la neex bu la kenn ñaan lo doomi cheikh modou mustafa may jang tuk fatou diko wulbeuti muy jeex may commencé wat ci mbour billahi kon li tiaxani wumako li nga mako wax motax man dag sama yitte ñew di siar jankati xes di ma fek bay ngunde mi muy sin cheikh gay di sama mak ci xeside yi dak mako fouf li ñak ki ñaanam la and ak serigne lemu ndjay cheikhou azrar bi bax lol guddi gu jot man naane duma tok kias ñaari guddi yu ma jëndalu ndawal ngir xéru xeside yi may jang mbacke bala nit bu la defale tranga mom mi dañuy duggal ci auto yobunu di ñu jëndal ndawal di ñu ko jox ñuy lek di jël xaar ci ma jox ñakumako nak ndax man fuma taxaw jang dana am buma jangul sax dana am ndax damay dundu sin touba ci bir ak ci biti barki mam cheikh ibrahim fall bo amul yal na de suba mom mi da koy def sin lemu ndjay yalla serigne touba yok say trag sin cheikh gey mi non li tax mo wax atlanta mom mi mbacke ñaanal ko mu wër rew yeb dama dan jang ci sourni khasside yi ñuy koy camera wa europe yi diko gis diko setan kun laaj sama numéro duko joxe mom mi mu dem fa wa europe yi dima setan ci sal yi nek ki rek lañ bëgg dañu laaj ni morom kuñ ko laaj rek duñ ko joxe té amna ñu ko ñum ko laaj ñu xam ko té joxewuñ ko mom mi mu joxe sama numéro bu du dëgg man naruma ci wona dugg dem bakki waye moko sédé ci mbolo mi ma dugg ci man sama am jang giññaku Seyd Touba dama ci liggéel borom Touba mu né na leen jox ni morom woma jox ñepp sama numéro ñu may téral nek fi wa europe dila wo dila taral di xol ci youtube bi rek buñ tapé sa tour rek gis lima jang ci tourne xass di ñu may taral té mom mi mo fa joxe sama numéro mbacké ñaanal ko limma bi yene ñaanal ko mom mu wër rew yépp barki khadim rasoul sék na fi mbolem jang ci xass di sama xarit yépp ñoo ngi fi sin Aline Fall mum Serigne Saliw ñun li Serigne Saliw mo ñuko defal jox leen ma ndaw ñuma def ci ñom le Serigne Touba daan def ci ñam mang sin modum sin khadim masamba alquran ji neex na lol yeg nañ ko yalla nañ fi yag lol ti wer mom mi xamna bas yi ni dajje fune la ni dajje ci rew mi am jang mom yaakar na duma ko wayani fen duma ko lambar lambar fen ak li sif di siar bax soxna khadi ndjay di sunu yaay momit mbacke balla jang mi lu mu reey reey ñun jang ta xess de yi ñokay jang amu ci xej ak sen di sunu yaaju bax di nu tek ci yoon yalla nga fi yag ti wer yag soxna jall ak sunu baay yi ngeen andal bu baax tay jigul jeer ngeen jeuf